li ma la bëggoon wax tey guys moom mooy yéen ñi ngeen xam ni yéen a dëkk ci diaspora bi yéen ñi ngeen xam ni nekkul Sénégal te am fa njaboot am ngeen challenge bu rëy a rëy a rëy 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 yar Europe nekk Europe wala Amérique wala fu mu mënti doon ci àdduna bi yar fa njaboot du ko yar surtout ci dëkku nasaraan si is a big challenge. Donc il faut boo doon góorgóorlu benn nga góorgóorlu fukk pour mën a am résultat wala sax jege résultat bi nga bëgg ci sa njaboot parce que Europe métti na pour yar guys surtout jamono jii ñu nekk te malheureusement ñun sénégalais yi wala ñun africains yi dañuy bàyyi suñu loxo ci lu bari ci suñu njaboot topp liggéey bi ba nga xam ni amuloo benn temps booy consacré ci sa njaboot loolu dal na ma dal na la yow mi dal na sa moroom te loolu nag danger bu mag la danger bi si nekk moom mooy xale bi bis bu commencé mënal boppam tuuti nga ñàkk ko complètement non seulement sax mën nga ko ñàkk sax balaa muy yegg ci yenn âge yi mais fii nga xam ne par exemple England nga xam ne à l'âge de 16 ans xale yi dañuy commencé liggéey bu leen neexee bu fekkee autorisé ngeen ñu commencé liggéey bu ñu commencé amul weccit moom bu yow nga xam ni loo doon mën ci ñoom wala yar bi nga doon yaakaar ci ñoom bu fekk njëkkul ci ñoom balaa ñuy laal loolu nga xam ne mooy weccit di xaalis bu yow nga xam ni dina gën a metti ñun nag dañu am benn complexe am tamit benn problème le complexe moom mooy sunu doom yi dañuy ñëw ci réew mi surtout ñi nga xam sax dañu def regroupement familial da ngay gis xale boo xam ne day doon ñëw ci dëkk bi mu ñëw jékki-jékki dootoo ko dégg muy làkk li mu doon làkk muy wolof te tamit papa ji wala yaay ji wala ses parents en quelque sorte di ko gën a encourager ci loolu liñ koy gën a encourager ci loolu du luñ koy wax waaye dañuy bàyyi sëgg ci mu nekk ci loolu te koo waxul koo corrigé wul moom mooy yaa ngi koy encourager donc de ce fait xale yooyu dañuy commencer di bàyyi langue bi nga xam ne moom lañ fa ñëwee woon papa ji yaay ji di ko seetaan te loolu danger la parce que danger bi ci nekk moom mooy sa doom mënoo ko yar ci beneen làkk lu dul làkk bi nga xam ne moom la nàmp làkk bi nga xam ne yow it moom nga nàmp xale bi bu fi juddoo mën nga ko xale bi bu fi juddoowul it comme cas bi ma lay expliquer nii ñiy def regroupement familial li may gën a gis moom mooy xale yi dañuy ñëw daanaka bañ a waxati wolof waaw donc te loolu parents yi am nañ ci big responsabilité parce que bu fekkee ni waxoo ci dindiwoo ci tamit day foog ni lu normal la te comme li ma ko waxee rek is a big frein boo xam ni dina la empêcher pour nga def ci xale bi li nga xam ne moom nga bëggoon def ci moom donc ñun war nañu góorgóorlu ci sunu njaboot war nañu góorgóorlu ci làkk yi nga xam ni moom la ñuy làkk muy tukulóor wolof séeréer wala bu mënti doon waaye ñun wolof yi bu fekkee ni am sañ naa ko wax ñun ñoo ci gën a yaafus ci côté boobu donc faisons de telle sorte que pour franchement jéem a dimbali sunu njaboot pour vraiment ñu am outcome bi nga xam moom lañ bëgg a am ci yow peace and love